Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonner, ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Xanaa di am lu ñu naqari lool ak lu ñu metti lool ci suñu réew mi rek ci yorin bu bon bu yées bi nga xam ne moom la ko Macky Sall yore li alquran di wax ne innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. nguur gu bon bu mel ni nguuru Macky Sall bu duggee ci réew day yàq réew ma, ñi gën a tedd ñu leen di toroxal, di leen suufeel, di leen ñàkkal fayda, di leen minimiser. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gën a yées ñu leen di promouvoir di wane na ñoom ñoo baax. su ma gisee ay nit yu ne ay sénégalais lañ, bëgg Sénégal, ne ay patriotes lañ, di toog ci télé di défendre Mame Mbaye Niang ci ne yooyaay nee nañ dafa porter plainte Ousmane Sonko, ci ne dafa wax ne épinglé nañ ko ci rapport bi nga xamante ni mooy rapportu IGF mu juum waroon a wax IGF na IGE. Mame Mbaye Niang ne Ousmane Sonko daf ko sosol, maanaam daf ko diffamé, yóbbu ko ci yoon. li tax nag mu am fit boobu noonu, li Olof Njaay yi wax naan ku ñeme dañ la deey, mooy ki nekk ci gannaawam ak ki mu àndal di Macky Sall. kooku moo ñu tooñ, mooy tooñ sénégalais yi, tooñ yoo xam ne man personnellement en tant que sénégalais man duma ko baal ba àdduna di tukki ci ni mu yoree réew mi, ci toroxal yu muy toroxal doomi aadama yi ay moroomu sénégalais am, ci toroxal gu muy toroxal Sénégal ci boppam au niveau international, di yàq deram. Sénégal nekk dëkk boo xam ne dëkk bu am démocratie la woon, nekk vitrine de la démocratie, nekk état de droit, am une armée républicaine ba tax ne masul am coup d'état. Sénégal googu la Macky Sall nekk 4e président bi, delloo ko ginnaaw, suufeel ko, nekk fi di tooñ ay nit, di naqaral ay nit, di porter préjudice yenn sénégalais yi, di leen indil ay jafe-jafe parce que ànduñ ak moom. am ay naafeq yoo xam ne dafa leen yebal ci télévision yi, am ay naafeq yoo xam ne ñu ngi ci entité yëpp, ñu ngi ci secteur yëpp, foo leen tàllalee micro ñi cautionné jëf yu bon yi Macky Sall di def ak jëf yu ñaaw yi muy def ci Sénégal, ak yorin bu bon ak yorin bu ñaaw bi nga xam ne yore na ko Sénégal. moo tax ñooñu des fois dama leen di xool ma ne ñii man ak ñoom ute nañ, ndax man milliard ku ma ko joxoon du tax ma féetee foo xamante ni ay fen ñoo fa nekk. man fu may féetee dëgg moo fay nekk, ndax waxul jaal xaq wa zaqal baatil innal baatila kaana zahuqa. waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne nit ñi dañoo ragal jamono. ragal jamono mooy ñem ragal ñàkk. ñu ci bëri ils sont indignes, ñu ci bëri alal rek ak àdduna moo leen intéressé, ba tax na bu ñu àndeek nit ku yore alal, yore ay poste, lépp lu nit ki def neex na leen. bu ñu nekkoon dans un vrai état de droit, Mame Mbaye Niang dina toog fii naan dañoo yóbbu Ousmane Sonko tribunal, ba tribunal ne condamné ne Ousmane Sonko ci ay fen ak ay caaxaan, ci loo xam ne dara du ci dëgg. mu ne dafay génn di jubilé, njëkk a def benn tweet ne day remercier la justice sénégalaise parce que nee na dañoo yàq deram te ñooñu setal nañ ko, condamné Ousmane Sonko. ba pare nag mu xeeb ko, dem organiser une conférence de presse mook avocat yam di saaga Ousmane Sonko comme il a l'habitude de le faire. moom defe naa ne bu yóbbu ci yoon doon am, bu condamnation dëgg bu jaaroon waroon a am, moom lañu waroon a yóbbu ci yoon, moom lañu waroon a condamné. li muy toppee Ousmane Sonko moo ko waroon toppee mooy diffamation ak calomnie ak injure publique.
ñaata yoon la Mame Mbaye Niang toog ci télé di saaga Ousmane Sonko di ko sosal di ko wax naan ko pervers sexuel nga, wax ju ñaaw ju ne mu ko koy wax te Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko jotee wuñu dara lu dul lenn moo ko jàpp mooy xamadi ak réew ak arrogance te loolu yépp Macky Sall moo tax mu mel noonu ndax Macky Sall moo soxlawul nit ku violent wul Macky Sall soxlawul nit ku baax ay pourriture la soxla ay énergumènes des faux types des vauriens mu leen di jël di leen def ministre de la République ñuy saaga nit ñi di attaquer nit ñi nekk des hommes violents physiquement et verbalement dañuy dem sax bay recruter ay nervis ñuy dal ci kaw ay nit yoo xam ne dañuy def manifestation te am ci droit moom mu nekk seen ginnaaw di xamb fexe ba teg loxoom ci justice bi ba ñooñu kenn du leen mën a teg loxo luñ manti def du mujj fenn kon defe naa ne yóbbu ci yoon tey bu ñu nekkoon dans un vrai état de droit ku ñu war a yóbbu ci yoon mooy Mame Mbaye Niang defe naa ne condamnation tey bu waroon a am Sénégal dëgg Sénégal nekk un état de droit am une justice indépendante ku ñu war a condamner mooy Mame Mbaye Niang waaye malheureusement Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni du réew ku jàpp ne Sénégal réew la tu te trompes da ngay nax sa bopp ndax réew boo xam ne amul justice du réew. Justice mooy lépp yàlla sax ci alxuraan dafa insister ci justice loolu moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina bil xisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin. yàlla dafa insister ci justice wane ne yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen gëm ngeen yàlla su ngeen di àtte leen ngeen teg ko ci mandu teg ko ci yoon seedewoo yàlla même su fekkee ne li ngay àtte dafa war a dal ci sa kaw nga dal ci sa kaw yow nga àtte sa bopp teg sa bopp ci yoon ak sa ay waajur su waree dal ci seen kaw na dal ci seen kaw bu yoon waree dal ci ay sa jege ñaale moo xam sa ay frère say sœur say cousin say tante say ay oncle na dal ci seen kaw loolu mooy mandute loolu mooy indi stabilité ci réew loolu mooy indi sécurité ci réew mais Sénégal ku fa nekk ànd ak Macky Sall tu n'es pas en sécurité tu es en danger ñaata yoon lañ jël ay nit taxal leen loo xam ne dara du ci dëgg tëj leen ci kaso yi en complicité avec la justice jël benn procureur bu saay-saay teg ko ci parquet ba muy harceler nit ñi di persécuter nit ñi di leen jàpp di leen tëj xoolal harcèlement bi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko harcèlement judiciaire acharnement judiciaire ak waa këram loolu moo tax nag classe Mbaye Niang gii nii nga xam ne ay sagaru nit lañ fu ñu jógee ne dañuy dem justice parce que xam nañ ne bu ñu demee dañ leen di jox dëgg te ñoom heure bii ñoom lañu waroon tëj ci kaso yi fan ngeen mas a gisee gum nit koo xamante ni dañ ko dénk deniers publics lu ñëpp bokk mu amoon benn programme bu ñuy wax PRODAC programme agricole domaine communautaire ñu def ci 29 milliards te programme boobu noonu mujjul fenn lu dul xaalis ba dañ kaa luubal rapport am ci ñu épinglé ko muy waa inspection générale des finances di IGF Amadou Ba mi nekkoon seen ministre de tutelle toog ci télé ne rapport bi am na Mame Mbaye Niang toog ne am na Birahim Seck bind ci livre ne 36 milliards la kenn waxu ko dara parce que Ousmane Sonko moo leen sonal Ousmane Sonko moo menacé seen ay intérêt bu élection amoon suba Ousmane Sonko lay nit ñi di fal ñu ne justice mooy seen arme teg fa seen ay juge teg fa seen ay procureur ñuy topp nit ñi dem ba ci procès en diffamation sax wala plainte en diffamation procureur neen da ciy dugg di ci dugal ay injures publiques ay recel de documents administratifs
ay faux et usage de faux. Dans quel pays sommes-nous? Nit ko xamanteni dafa jël alalu Sénégalais yi. Procureur bi nek l'avocat de la société warona fexé nu muy topé koku dem nan day porter plainte ben personnalité politique bo xamné des centaines de milliers de Sénégalais ñoko top am ci mom yaakar ñu waron ko jox ci respecté ko né dañ koy xex diko danel ci né dañ ka bëgg danel ci ñak fayda. Au lieu que mu lijeenti waajoj fan la def xaliss parce que mom moy l'avocat de la société, l'avocat du peuple. Mu ne day jappalé ko xamné dafa tok né épinglé nañ ko ci ben rapport. Ñu jël rapport bi daf seen yëfu saay-saay denc ko di xaar mu indi rapport ñu ne ko da nga def recel de document administratif. Ndaw gàcc façon bi Macky Sall di jiite Sénégal ni Sénégal rek la ko mën a jiitee mu jikko waaye am na réew yoo xamante ni su Macky Sall nekkoon foofu impunité bi mu jiitee Sénégal ak injustice bu muy teg ci kaw nit ñi ak persécution bu muy def Ousmane Sonko nii billahi wallahi taala jeex na bu yàgg. waaye nag ñun nous sommes un peuple passif moo tax Macky Sall yab ñu xeeb ñu respecté wu ñu joxuñu cër di def lu ko neex di jiite réew mi je m'en foutisme ma taïsme. Ku ànd ak man yaay nit yaay nekk ci sécurité ku àndut ak man soo deful dara dinaa la fexe ba jàpp la tëj la ci kaso bi. ñaata nit ñoom lañ tëj ci kaso bi instant bi te defuñ dara même buñ defoon dara sax flagrant délit lañ koy tuddee. waaye ñu ne dañ leen di yóbbu instruction pour lan pour jàpp leen tëj leen ci kaso yi di leen bundu xataal waaye tamit di bundu xataal ki nga xam ne moom mooy seen leader di ko naqaral muy président Ousmane Sonko. Mame Niang def na conférence de presse nee na yow yaay dafay saisir kër Ousmane Sonko continuer di saaga di wax ay waxam yi ñaaw ne day jël xaalis bi jox ko famille victime yi nga xam ne dañoo génn àdduna ci événement yi amoon mars ak yi mujjee am ni ak daara yi. yaa yab daara yi yaa yabaate yaa xamadi yaa ñàkk xam sa bopp. yow ku la xool sax dafay xam ne yow tu ne bénéficies pas de toutes tes facultés mentales. dof nga mais Macky Sall moo ñu tooñ parce que sagaru doomi aadama yi mel ni yow la soxla. amoo xam-xam amoo xorom ñàkk nga xorom ñàkk nga xam-xam waaye nag kii se ressemble s'assemble. dangaa wayadi ku wayadi ngay àndal. bu ñu amee président bu wayadi soxlawul ay nit ñu way. Macky Sall soxlawul ay borom xam-xam parce que complexe d'infériorité la am. ay genre Mame Niang la soxla saagakat waxkatu lu ñaaw ay Pape Malick Ndour ñooñu la soxla. ay député yi saaga ñoom Koura Macky ay saagakat yoo xam ne dañ ko doon saaga ndey sax def na ak ñoom live en tant que président de la république. soxlawul ko am valeur. il faut nga bon nekk koo xam ne doo royukaay Macky Sall mën a ànd ak yow. waaye nag kama takunuuna yuwalaa aleykum loolu la yonent bi wax. comme ni ngeen mel njiit yu mel noonu laa leen di nattoo. parce que réew bu bëree naa fekk am ñoo xam ne sax nee nañ diine lañ jàng xam li yàlla wax ci alxuraan xam li xadiis yi wax te yonent bi wax ko nga xam ne mooy suñu royukaay ñu dëgg ci seen tànk di faral koo xam ne tooñkat la di faral koo xam ne bàkkaarkat la koo xam ne day lor ay doomi aadama ci doole ji nga xam ne ñun ñoo ko dajale jox ko. kon réew moomu noonu bu ñu amee président bu mel nii mérite la pour man. waaye nag lu yàlla wax ne inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. su amee ñoo xamante ni ci peuple ba bëgg nañ soppeeku dañuy jóg ñu xeex pour li fi nekk dëñ. ñu ut njiit boo xam ne njiit bu màndu la njiit boo xam ne day yemale sénégalais yépp waaye njiit boo xam ne dangaa xaaj Sénégal ne daal yow ku àndut ak yow daal il ne mérite même pas de vivre. kaso lay nekk wala sax mu dem bàmmeel. Mame Niang nag man lu ma lay wax du bëri. yaa ngi bàkku parce que dañ laa ngemb première dame moo nekk sa ginnaaw ak jëkkëram ngemb la pour nga ne da ngay dal ci kaw Ousmane Sonko dem ànd ak justice ne da ngeen di condamné Ousmane Sonko. boo jàppee ne xaalisu Prodac bii nii du mas a leer wallahi da ngay fen da ngay nax sa bopp.
un imbécile, un vaurien comme toi nga jàpp ne di nga lekk xaalisu sénégalais yi ba pare di leen saaga di jaay arrogance ak xamadi ak réew yàlla nga gudd fan Macky Sall tôt ou tard dina fi jógee billahi wallahi watallahi barke alquranul karim fekkee ne xaalisu Prodac bi du leer ñu xam ne wallahi ñun nekkuñu ay sénégalais xaalisu Prodac bi dina leer ci nii wala ci naa te yàkkamtewuñ la koo manti àndal tey ci nguur gi ñu épingle leen ay corps de contrôle épingle leen moo xam 1000 milliards yi Covid bi moo xam ay ñoom Cheikh Omar ñebbe aan ci ay surfacturation moo xam 94 milliards yu Mamour Diallo yi la moo xam 1000 milliards yu Aliou Sall yi la moo xam Bougazelli mu doon trafiquer ay faux billets moo xam ñu fi nekkoon di menacer nit ñi de mort di saaga nit ñi tôt ou tard di ngeen rendre compte seen ñaawteef yi ngeen def seen xamadi gi ngeen nekkee ak arrogance gi jàpp ne yéen moom Sénégal wala yéen gën sénégalais yi wala seen maam wala seen baay yi wala seen ndey yi ñoom ñoom moom Sénégal ba tax da ngeen kaa donn ci ñoom billahi dina leer li may wax ne du ay menace mais réew mi am na loo xamante ni il faut ñu régler ko même magistrat yi fi nekk di tëj nit ñi ak procureur yi di acharné wu ci kaw nit ñi di leen tëj te nekkul ci code pénal bi nekkul ci code de procédure pénale luñ koy def mooy dañuy abusé wu pour bëgg lu neex Macky Sall pour di tiital nit ñi tëj ay doomi jàmbur ba pare dem tëdd sa kër lekk sa ceebu jën naan sa attaay ak sa ay doom bu guddee nga taal sa climatiseur di nelaw ak say doom boo xëyee taal sa oto bu neex dugal sa ay doom yóbbu leen tëj ay doomi jàmbur ak ay yaayi jàmbur ak ay jabaru jàmbur ak ay papaay jàmbur nga nekk ak sa baay yow si kër ga nekk ak sa ndey si kër ga nekk ak sa ay doom ci kër ga nekk ak sa ay soxna ci kër ga pour lan parce que ñu ne yow magistrat nga parce que yow procureur nga parce que yow juge nga ministre de la république def détournement de deniers publics boole ceeg di saaga nit ñi parce que yow yaa ànd ak Macky Sall di def lu la neex nga jàpp ne loolu ça va rester impuni billahi vous vous trompez bu eboo sax nit ñi naan ay nit ñi dañuy toppanteeg yooyu fii kenn du fi toppante mais Sénégal dafa war a régler lu nekk Sénégal impunité bi nekk Sénégal ak népotisme bi ak injustice notoire bi fa nekk nga xam ne day indi guerre nga xam ne moo indi guerre ci réew yu bëri te mënoon indi guerre Sénégal Sénégalais yi nekk ay nit ñi tolérant ñu mën a muñ loolu dafa war a jeex ci réew mi nga xam ne beneen président bu ñëwee du ñemee def li Macky Sall doon def il faut que ça cesse réew mi dafa war a nekk réew nekk état de droit ñëpp yam ci kanamu yoon moo xam nga ànd ak nguur gi wala nga nekk ci opposition wala nga nekk un citoyen lambda justice ñëpp a fa war a tolloo waaye yow su ma ànd ak nguur man am naa droit def lu ma neex mën naa tooñ nit sax yóbbu ko yoon daan ki ma tooñ man parce que man maa ànd ak nguur gi loolu dafa war a jeex ci réew mi réew bu normal bu am justice nit dina sàcc xaalis ba pare nit taxaw dénoncé ko waxu ko sax ne ko sàcc nga de daf na ko épinglé nañ la rek benn rapport épinglé na la ñu jël nit kooku condamné ko quoi ki wax ne épinglé nañ la quoi ba pare lalal ko ay ndëgg sërëx naan ko boo fi indee rapport ñu wax ne da ngaa def recel de document administratif parce que jël nañ rapport boobu noonu ñu nëbb ko ay da ngaa def faux et usage de faux ay injure publique te ki nga xam ne nee nañ moom mooy l'avocat du peuple le procureur de la république moom mooy taxaw au lieu que mu lijjanti xaalisu sénégalais yi 29 milliards yi fan la dugg mu ne dafay charger un adversaire politique pour fexe nu mu ko daaneelee ci wax ne yow dañ laa benn rapport épingle na la quoi ci wax rek ne rapport épingle na la jël justice bi di ko fowee di ñu këll-këllee Mame Mbaye Niang heure bi waroon na fekk mu taxaw naan day wax di bàkku di jaay xamadeeg reewaande di jaay violence fu mu waxee rek saaga na Sénégal dafa neex réew mu neex la ñii buñ demee ba am fit taxaw di ñuy fontoo billahi si ñun la ñun peuple bi ñoo nekk peuple bu ñàkk fayda peuple bu neex a yàpp ba Macky Sall ak groupam bu ndaw bi ñëw di ñuy fontoo di sàcc suñu xaalis di yóbbuwaat tribunal naan dañuy condamné nit ñi nga xamante ni dañoo set wecc tey jii Mame Mbaye Niang tey boo demee casier judiciaire am dara nekku ci ñu dem takkal casier judiciaire Ousmane Sonko naan ay 2 mois de prison en sursis ay
amende 200 millions ci ku sàcc xaalisu sénégalais yi ñu waroon a heure bi waroon a fekk ñu tëj ko ba damm caabi ji ngeen baal tuuti ma rëccale saaga sànq ndax mer lii du réew ñun ku jàpp ne Sénégal réew la tu te trompes lii gàcce la nekk sénégalais léegi sax gàcce la quoi nekk sénégalais gàcce la parce que lii du état lii maa tay la lii maanaam bu doon royaume wala dictature sax dina am sax maanaam dinañ teg affaire bi sax ci yoon quoi dina am ay règles quoi mais lii kenn xamut lan la lii anarchie la te wax naa leen ko ne leen lii Sénégal rek la mën a am lii Sénégal rek la mën a am mais Mali mënu faa am parce que bi mu fa amee lijjantil nañ ko seen bopp Algérie lijjantil nañ ko seen bopp Tunisie malgré yàgg nañ ci dictature mais lijjantil nañ ko seen bopp Égypte pareil ak yeneen dëkk mais benn groupe de personnes bu ndaw violent nekk ay parvenu ay baadoola ñëw téye Sénégalais yi xoj leen téye leen en otage ay naa fekk taxaw di leen défendre ay journalistes ay soi-disant chroniqueurs gis dëgg war a wax dëgg ci seen tànk ñi mbuboo ay diine naan ay sëtu diw la ñoom ñooy doomi diw di taxaw sax dem bay saaga nit ñi di leen jiiñ ay njaalo te yàlla wax ne wallazina yarmuna al muhsanaati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhadaay fajriduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan nga taxaw di jiiñ nit ki njaalo di ko traité de vulgaire violeur wax ju ñaaw ju salte ju bon te yow nga ne kilifa diine nga di mbuboo kilifa diine te loolu yëpp Macky Sall moo ko fi indi loolu yëpp moo ko fi indi yàq réew mi yàq jikko yi bala ñoo dee ñu naan ñu ay Mame Mbaye Niang dañoo war a laver honneur am honneuru sàcc nan lañ koy laver yow naka ngay sàccee ba pare nit ki taxaw ne dañ la épingler waxu la sax ne da nga sàcc dañ la épingler rek la wax nga ne daf ma diffamer dañoo war a laver sama honneur parce que xam ngeen ne justice bi yéen a ko moom ba ñoo dee am ñuy contenté wu ci verdict bi naan ay verdict la boo xamante ni dafay apaiser c'est un verdict apaisant ay ñeneen naan waaw Mame Mbaye Niang lavel nañ ko honneur am parce que dañ ko diffamer di encourager mbon di encourager sàcc ci réew sàcc ba pare ñu dénoncer la nga dem tribunal yow ñu jox la dëgg yow ne yow mi sàcc yow xaalisu sénégalais yi des milliards de sénégalais yow yaa nekk ci dëgg yow loolu mooy lan loolu mooy lan loolu ban réew la am loolu fan la am ci àdduna bi xanaa Pyongyang sax Corée du Nord ku fa sàcc waa ji rey la donte moom nga àndal booy sàcc mu lay rey kon dictature boobu xanaa moo gën Sénégal kon naa fekk yi di toog ci télé yi naan waaw Ousmane Sonko dafa tuumaal nit ñaari sénégalais yi jotee lañ c'est-à-dire ñaari sénégalais yi jotee tax ñu bancariser Dakar génnee waa GIGN waa BIP dem di barricade buntu kër jàmbur di tooñ dëkk bi tàkk ay nit dee fi am benn waay bu dee Medina nee nañ nervi la ñoo xam ne seen yoon nekk ci du ci dugg Bamba Fall dof boobu noonu dugg ci ba ray ci doomi jàmbur utiliser ko parce que gis nañ benn photo bu waa ji yoree jaasi donte ay mbokkam nee nañ duñu ay nervi du nervi yàlla na ko yàlla yërëm am ay nervi yu yore oto da mbëkk benn xale Parcelles Assainies mu dee am benn policier bu dóoraat benn xale bal bi njoona mu dee loolu yëpp ñu ne lan ñu ne benn sàcc la ñuy setal quoi ku sàcc 29 milliards ñu ne yow la ñuy setal tax Sénégal mel ni dafa nekk ci guerre foo tourné gis armada wu police ak gendarmerie gis ay blindé mais lii ay caaxaan lépp ñu ne Ousmane Sonko moo ko waral moom la ñuy xeexal parce que règlement de compte ci la Macky Sall nekk ndax duma yuñ ko duma woon mois de mars 2021 te moom moo tooñ nit ñi ñu duma ko
mais bu ñu nekkoon ci réew bu normal justice bi ñu bëri dinañ démissionner gendarmerie ñu bëri dinañ démissionner ak police parce que man bëgg-bëggu benn doomi aadama ci jalgati yoon ci tooñ ci yàq deru Sénégal ci wàllu démocratie ak état de droit wax dëgg yàlla jaru ko lu mu leen mënti jox ci xaalis lu mu leen mënti jox ci poste jaru ko Sénégal moo ëpp lépp Sénégal moo gën Macky Sall man Sénégal ma gënal Macky Sall moo ma gënal Ousmane Sonko man Sénégal rek laa gëm Sénégal gu stable Sénégal gu am jàmm Sénégal bu am démocratie nekk état de droit am sécurité am justice loolu dara gënu ko nga xamante ni yow loo néew doole bu la nit ki tooñee boo demee justice sa xel day dal da ngay xam ne dinañ la jox yoon parce que dañ laa tooñ waaye réew moo xamante ni nit day sàcc xaalis jël lu ñëpp bokk ñu ne kooku mooy yóbbuwaate ci yoon ba ñuy condamné ki nga xamante ni moom deful dara ñu naan ñu ay verdict d'apaisement lan mooy verdict d'apaisement Ousmane Sonko kan moo ko war a condamné lu mu def bañ koy condamné deful dara réew mi état de droit la réew mi république la réew mi démocratie la ku nekk da nga am droit opposé wu moom dafa amoon droit opposé wu Abdoulaye Wade bàyyi ko mu opposé wu ci jàmm ba mu dem élection ñu fal ko est-ce que fu mu jaar tey ba nekk président bu bàyyi woon nit ñi jaar foofu noonu am seen jàmm di opposé wu kon est-ce que yooyu yëpp dina am mais coow yi am yëpp mooy Ousmane Sonko la bëgg a éliminer moo tax mu ubbi ay front yu bëri pour jëm ko daaneel loolu nag pour man manque de respect sénégalais yi la parce que sénégalais yi mënuñoo nekk sa ay nawle sa beneen nawle sénégalais soxla réew mi comme yow ni nga ko soxla woon ñu jox la ko nga ne du fi am ci def ay pexe yu nekk pour éliminer ko ku jóg bëgg nekk candidat nga ne ko doo fi nekkee candidat éliminer Karim Wade éliminer Khalifa Sall ci ay fen ak ay caaxaan ci ay tooñ terewul ay nit ñu ngi taxaw di cautionner loolu ngay def ndax lan ndax ay poste ndax alalu àdduna moo tax Sénégal dafa feebar Sénégal dañ ko war a defaraat tabaxaat ko Sénégal dafa yàqu dafa yàgg yàqu mais Macky Sall dafa ñëw gën a yàq Sénégal gën a yàq jikko yi ñun ñiy voté sax bu ñu bëggee jot suñu carte d'identité Macky Sall daf ñu koy jafeel ne du ngeen fi voté xoolal révision ci liste électorale bi tey révision ordinaire la waroon am parce que nekkuñu année électorale 6 mois la waroon nekk mu ne kenn du fi defee révision ci liste électorale yi 6 mois 1 mois la koy def te 1 mois boobu nekkul ci code électoral bi 6 mois ak 3 mois moo fa am su fekkee année électorale la 3 mois la nekk su fekkee du année électorale 6 mois loolu yëpp mu ngi jafeel sénégalais yi pour ñu mën a am liberté dem bindu ci liste électorale bi pour mën a voter ki ñu bëgg pendant ce temps mu ngi créer ay adversaires politiques ay dossiers judiciaires comme Ousmane Sonko ñii mu leen di cote ci parrainage pour bu ñu ñëwee mu éliminer leen xoolal ma tooñ yooyu noonu te terewut am na ay nit yoo xam ne sax nee nañ diine lañ jàng ñu ngi toog di ko défendre ci tooñ te yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd ci tooñ ak bàkkaar lu ko waral mooy ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan jëndee aaya yàlla yi njëg bu oyof mooy ay milliards lu tuuti la ci par rapport ak li yàlla tere ci alxuraan ak li mu digle nit ñi war ko jëfee parce que bu ëllëgee daf ñuy àtte te suñu ay jëf lañ ñuy àttee moo tax gis nga xeex Macky Sall ba mu jógee fi loolu dara gën a ko nekk jaamu yàlla parce que dafa bon dafa yées dafa xaraam toroxal na fi ay nit yàq na fi àdduna ay nit ñu bari xolal Pathé Mbaye luñ ko mujjee def ànd ak Ousmane Sonko tax ñu jàpp la tëj la ci kaso bi ak yeneen moromam gis nañ ci Ibrahima Gueye nay leer mais Pathé Mbaye luñ ko def moo gën a métti dañ kaa jàpp tëj ko te deful dara ba pare ci gannaawam 3 heures du matin préfet bandit un préfet voyou un préfet délinquant ànd ak des forces de l'ordre voyou délinquant
dem toj atelier bi nekk ci VDN bi te mu doon employé ay xale sénégalais parce que ñooñu ànduñoo Macky Sall moo tax ñu toroxal leen te yow nga nekk président war a utal nit ñi liggéey utaloo leen liggéey nit créer ay employé ay jeunes yoo xam ne yow yaa leen waroon a utal liggéey parce que àndut ak yow nga tëj ko kaso ba pare toj place am ci jaay doole ak ñeneen ñoo xam ne Macky Sall lor na leen porte na leen ay préjudice ci lan ci semer la terreur tiital ay nit pour mën a jaay doole pour toog illégalement te amoo ci droit moo tax patriote yi li ma leen di digal mooy lillahi wa rasuli nañu gën a taxawaat gën a takku gën a pare fas yéene xeex ak Macky Sall xeex nag bëri na ay forme soo waxee xeex naa fekk naan da ngeen di oote pour ñu toj dëkk bi taal dëkk bi kenn waxu fi ne nañu oote taal dëkk bi wala toj dëkk bi mais résistance lañu wax taxaw ne ko li nga bëgg a def du fi am doo fi def 3e mandat te Ousmane Sonko doo ko éliminer parce que deful dara loolu nañu jaral lu nekk lépp lum ko jaral bam na day éliminer Ousmane Sonko lépp lum ko jaral bam na def fi toogaat ànd ak ay naa fekkam ay saay-saayam nañu jaral lu ko ëpp pour mu jógee fi daf fee war a jógee par force amul ay dañuy xaar mu wax ak ay ñàkk wax li mu bëgg ñëpp xam nañ ko dafa bëgg a forcer jaay doole pour toogaat fi waru ñoo ëpp doole ñun ñooy peuple bi nous sommes le peuple fi mu toog ñoo ko fa teg ñoom groupuscule lañ benn groupe bu ndaw la tekki wuñ dara composé des voyous des bandits de la république lenn rek moo leen intéressé mooy nguur ay avantages ay privilèges ak ay postes jafe-jafe ak coono yi sénégalais yi di jànkoonteel son yenn nekku ci man ngaa def lu la neex sàcc xaalis menacer nit ñi de mort saaga nit ñi justice war la atte la tëj la ci kaso bi waaye ñu ngi topp benn nit boo xam ne àndut ak ñoom ci ay wax ñuy tuddee délit d'opinion loolu war na jeex ci réew mi buñ demee ba réew mi ñi nga xamante ni ñoom ñoo def détournement de deniers publics ñu épingle leen ñu tëdd seen kër di nelaw di dem ci télé def ay débat di saaga nit ñi di menacer nit ñi de mort ñu toog di leen seetaan di jàpp ay gor yi seen wecc naan dañ leen di yóbbu di taxal seen casier judiciaire di leen condamné loolu dañ kaa war a bañ réew mi du réew nañ waxante dëgg Macky Sall dafa yàq réew mi te bu ñu bëggee réew mi baax ñun ñi nga xam ne ñu ñooy waa réew mi nañu jaral lu nekk lu mu laaj nañu ko jaral pour suñu réew mi soppeeku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.